boo yeewoo rek santal sa borom booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina sheytaan rajim nga jàng faatiya benn jàng benn ayatu kursiyu jàng benn falaxi ak naasi yàlla moo la mën a suturaal yàlla moo la mën a dimbali bi la yàlla bind kenn yëgu ko bi mu lay def góor kenn yëgu ko bi mu lay def jigéen kenn yëgu ko kenn ku ne sa wërsëg moo la jiitu ci àdduna kenn ku ne sa xaru ngente moo la mag gëm leen yàlla ngeen wóolu ko seen bagage yi ngeen jàpp takk ko ci volant oto yi takk ko ci buntu boutique yi takk ko ci kër yi dafa leen toroxal rek génne leen ko ngeen sànni ko fële ca bit amul benn njëriñ képp ko ci fat njibarkat bu yóbboo nga génne ko sa kër loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lu méttee ngi suñu kanam te buñ ca yeggee ku mu fekkul nga gëm yàlla wóolu ko macha allah bu boobaa di nga tuburanke yàlla day moo ñu mën a dimbali yàlla moo ñu bind nañu bàyyi xel ci ne jaamu yàlla taxoon yàlla bind ñu jaamu yàlla googu nag li nga xam ne mooy njalbeen gi mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala wa abudullah wala tusriku bihi shay'an gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen dimbali ko borom bi tabaraka wa taala moytu njabarkat yi tas nañu kër yi tas nañu liggéeyukaay yi yàq nañu marché bi yàq nañu lépp koo ci gis muy niroog nit ku baax waaye fekk ñoo gën a bon ñoo gën a saay-saay loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk njabarkat fen rek saa boo demee fekk fa bu jox la turu jàmbur rek la lay wax ma nu mu tudd wax ma yaayam nu mu tudd wax ma baayam nu mu tudd ma daal leen boole ngeen sëy moo tax boo demee fi mu nekk ne tribunal maanaam dossier sëy yi ñoo fa ëpp ndax njabarkat yi jinne yi ñoo koy takk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk sëy yëpp iblis a koy takk loolu moo tax bala mooy am 3 mois rek sëy bi dem na tribunal xam nga ni koo bëgg te yàlla tax doo ko yóbbu tribunal nañ ci bàyyi xel bu baax lii xeex la boo xam ne jeexagul ñun day awliya seytaan lañ jógal ak xaramkat yi bu dee mën nañ dara an nañ ñu gàllankoor rek loolu mooy li nga xam ne moo ci